بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. maa ngi sant borom bi tabaraka wa taala di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di dellu ci téere bi di sifatu salaati nabii sallallahu alayhi wa sallam di ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee bi nga xam ne al-allaamatu al-muhaddis Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu taala dajale na ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam ci ahadis yi ci ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee mu duppee ko ne fi mu daan kàbbare ba fi mu daan sëlmalee mboolem li mu daan def ci julli. ñu taxawoon ci as-sujud gannaaw bi nga xamee ne jullikat bi jàng na la muy jàng ci alquran ba rukuu ba siggi lañu waxoon mboolem lañu waxoon ci ar-rukuu ponk yooyu bu sa noppee ponk ba say topp mooy sujud mooy mu jógee ci kaw jëm ci suuf rëpp ay cëram yi nga xam ne moom lañ ko digal ne da ko war a sujudal borom bi tabaraka wa taala kon muy ñëwee insha allah ci ahadis yi di juróom-ñaari cër mu wax ne as-sujud thumma kaana sallallahu alayhi wa sallam yukabbiru wa yahwi saajidan mu ne gannaaw loolu kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan kàbbaar mu taxawee ci kaw daan wax allahu akbar wa yahwi saajidan mu jëm suuf nag loolu mooy alhuwi mu jëm suuf ngir sujud. xadis boobu mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim mu ne loolu la digal waaja ba mu ñëwee ci jàkka ja di julli te julli woon julli gu ñaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko julli moo tax mu ne wa amara bi dalika al-musii'a salaatahu fa qaala lahu laa tatimmu salaatun li ahadin min annaas xatta mu limal ko di ko limal ba min ko ne yaquul sami'a allahu liman hamida ta yastawiya qaa'iman thumma yaquul allahu akbar thumma yasjud xatta tatma'inna mafaasiluhu mu ko yëgal ne kenn maanaam julleem du mat fi lay deful mbir yi te ñu waxoon ko di mbir yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko waaja ba mu yeggee ci ne ko bu waxee sami allahu liman hamida daal di taxaw jub xocc def ya mu war a def foofa mu ne summa gannaaw loola mu wax allahu akbar summa yasjud bu waxee allahu akbar dooga sujud mu ne ko xatta tatma'inna mafaasilu ba ay cëram dal di dal mu dal ci sujud ga wa kaana ida araada an yasjuda kabbara kon nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu naraana sujud dafay kabbaar loolu li nga ci déggee mooy kon kabbaar gi mooy jiitu sujud yow ne da ngay sujud dem ba yegg soo ko kàbbaar ndax thumma la wax thumma ci xadis bu njëkk bi nee na allahu akbar thumma yasjud fii mu waxaat ne wa kaana ida araada an yasjud bu naraan a sujud ci lay wax allahu akbar kon fi ngay jógee ci kaw jëm sujud fa ngay waxee allahu akbar essentiel li ci am solo ci diggante bi nanga ko wax balaa ngay sujud doo sujud ba noppi soo wax allahu akbar mu ne wa yujaafi yadayhi an janbayhi loolu it daan na ko def maanaam loxoom yi daka daan soril wetam yi bu sujudee daanul banku maanaam loxo yi sës ci ay wetam déedéet loolu dina ñëw insha allahu taala ci sifat as-sujud bu sujudee bu tegee loxoom yi ci suuf day soril
loxo yi wet yi mu ne wa kaana axyaanan yarfau yadayhi ida sajad yeesaay bu jëmaan sujud wax ji mi wax allahu akbar daan na si boole yëkkati ay xoom maanaam dafa daan yëkkati da waxoon nañ barab yi nga xam ne nit ki da si yëkkati ay xoom bokk na si maanaam nga jëm sujud donte ne loolu axyaanan la ko daan def comme ni nga ko waxee fii maanaam yeesaay loolu saa soo ko déggee moo ne yeesaay daan na ko def yeesaay daanu ko def loolu boo ko déggee nga xam ne kon sunna la waaye sunna siit mooy yow it yeesaay nga koy def yenn saay nga bañ koo def yeesaay nga def yenn saay nga bañ koo def bokkul ak ñeenti barab yañ waxoon ne la foofu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan yëkkati ay loxo waxoon nañ ko ci takbiratul ihram mooy dugg ci julli gi ak bu demaan bay rukuu ak bu siggiwaan ci rukuu ak buy jóg ñëw ci troisième rakka ñeenti barab yooyu nga xam ne xadiis ibnu umar radiyallahu taala anhuma indi na ko yeneen yi ci kàbbaar yi xadiis ñëw na si ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na si yëkkati loxo comme ni ko al-allaamatul albani rahimahullah leeral la ci yeneen yi barab ci ay téeréem ne saa su daan wax allahu akbar rek yeesaay daan na yëkkati ay loxom bokk na si kon bu daan dem sujud mu teg ci beneen titre ci alxuruuru ila sujudi ala alyadayn léegi naka lay wàccee ci suuf nag boo jógee ci kaw war a sujud naka la daan wàccee ci suuf moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax da daan jiital ay woomam wàcce woom yi loxo yi soog a yegg wala ay yoxoom la daan jiital woom yi mujj ci loolu la jëm loolu lay tuddee alxuruuru ila sujudi ala alyadayn alxuruur xarra mooy alxuy yi ñu waxoon sànq alxuruur ila sujud mooy jëm ci sujud wàcc jëm sujud waaye nee na nga wàccee jiital say loxo mu ne wa kaana yadau yadayhi ala al ardi qabla rukbatay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wàccee ba teg ay loxoom ci suuf bala wóomi lii nag masala la moo xam ne boroom xam-xam yu wuute nañ ci waaye li gën a wér ci ahadis yi mooy lii nga xam ne al-allaamatul albani rahimahullah indi na ko fii nga fekk ñeneen ci boroom xam-xam yi ne la say wóom nga war a jiital loolu mooy ngiru ahnaaf yi mu ngiru al-imaam abu xanifa di ngiru ash-shafi'iyya ak li gën a siiw ci xanaabila yi ne say wóom ngay jiital ñoom it am na ay tegtal ñu ci tegtaloo al imaam ibn al-qayyim rahimahullahu taala dëgëral na ko lool wat na ci zaadul maad waaye ahadis yi li ci gën a leer gën see wér mooy lii al-allaamatul albani rahimahullah di wax fii te dina gën a leer ci kanam te mooy ngiru al-malikiya di ñi ngiru imam malik ci loolu la jëm ne nit ki ay loxoom la war a jiital ci buy sujud balaa ay woomam di wàcc riwaay la it ci al-imam ahmad ngiru al-imam ahmad rahimahullah al-imam al-buxaari rahimahullah indi na buntu ci téeram bi di as-saxiix baabun yahwi bitakbir xiina yasjud wa qaala naafic kaana ibnu umar radiyallahu anhuma yadacu yadayhi qabla rukbatayhi al-imaam al-buxaari bi mu buntalee ci téeram bi ne daan wàcc jëm sujud di kàbbaar daan kàbbaar bu daan sujud mu ne naafic jëlee ci ibnu umar al-imaam maalik day solo di jëlee ci naafic jëlee ci ibnu umar ci taabi'uun yi la bokk ibnu umar abdullah ibnu umar ibnu alxataab radiyallahu taala anhu naafic nee na
da daan jiital ay loxoom balaa ay woomam. ñëw ci Sahih Ibn Xuzayma Naafi' ne Ibnu Umar bu ko defaan ba noppi da daan wax naan kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yaf'alu dhalik, nii la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Ibnu Umar ku nekk xam na ko ci xër bi mu xëroon ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa Abdullah ibn Umar mu ne nii la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. kadalika loolu la al-imaamu al-Awzaa'i di imaamu ahli Shaam fi zamanihi. al-imaamu al-Awzaa'i kañ la génn àdduna 157 wa 100. imaam Awzaa'i imaam Maalik 179. imaam Awzaa'i ko jiitu. al-imaam al-Awzaa'i mu nekkoon imaam ahli Shaam, maanaam ni imaam Maalik nekkee boroom ngir, Abu Hanifa, Shaafi'i, Ahmad noonu la nekkoon boroom ngir moom. xam bu mag la, nekkoon imaam ahli Shaam, donte ne ngiram siiwul ndax borom bi tabaaraka wa taala wërsëgalu ko li mu wërsëgal yeneen ay am ay ndongo yoo xam ne ñoo siiwal ngiram. waaye nag ngiram mi ngi ci téere yi ba léegi, ay waxam borom xam-xam di ko considéré bu baax. al-imaam al-Awzaa'i dafay wax ne adraktu nnaasa yada'uuna aydiyahum qabla rukabihim. te moom bu la ne adraktu nnaasa li ma fekk nit ñi ñuy def, te wax naa la léegi kañ la faatu. imaam boo xam ne mi ngi faatu 157 ci hijra bi, maanaam bu la ne adraktu nnaas taabi'uun yi la. fekk naa nit ñi nii noonu lañ daan jullee, nii lañ daan def. mu ne nan yada'uuna aydiyahum qabla rukabihim, dañ daan jiital seeni loxo balaa seeni wóom. moo sax al-imaam al-Albaani rahimahullah ne wa kaana ya'muru bi daalika, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan digle lool. fa yaquul, da daan wax naan idaa sajada ahadukum falaa yabruk kamaa yabruku al-ba'iir walyada yadayhi qabla rukbatayhi. ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne al-imaam Abu Daawud solo na ko, xadis bu wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax naan kenn si yéen buy sujuud bu mu góor di wàcc ci suuf comme ni ko gëléem di defee, waaye walyada yadayhi, na teg ay loxoom qabla rukbatayhi, balaa ay wooma. tere gum tere fii nit ki di jëm suuf comme ni ko gëléem di wàccee ci suuf. dafa am xadis yoo xam ne indiwul ziyaada bii nii, maanaam wal yada yadayhi qabla rukbatayhi, ne jiital ay loxoom balaa ay woomam. ndax bu fekkoon xadis yépp dañ koo indi kon xëy na wuute du am ci borom xam, mais borom xam yi la naan ay woomam lay jiital, dañ naan ndolli tegi nii wérul. loolu la ñu wax, comme Ibn al-Qayyim ñu la wax léegi, dem na sax ba ne qalb da see am. raawi bi dafa bëggoon a wax wala yada rukbatayhi qabla yadayhi, ne yadayhi qabla, waaye loolu lépp wérul. xadis bu wér la, comme ni ko imaam al-Albani saxalee. moo tax ñu wuute ñoom it nan la gëléem di wàccee ci suuf, ndax gëléem ay yoxoom lay jiital wala ay woomam. waaye li wér, gëléem ay woomam lay jiital. te leneen liñ ci war a xam mooy ne bàyyi ma yooyu seeni woom ci seeni loxo la nekk. maanaam gëléem noonu mu bindoo noonu, woom yi ci kanam la féete, pas ci ginnaaw comme ni ko ñenn ñi di yaakaare ba ñaan gëléem kay loxoom lay jiital. déedéet, loolu lu wér la ci téere luga yi, maanaam téere luga yi lisaan al arab, waaye lu wér la ci waxi taabi'un ya ne gëléem bal saxaaba yi, gëléem ay woomam ci ay loxoom la nekk. moo tax loolu lay jiital, moom ay woomam lay jiital soo ko wàcc, noonu lay góoree. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere loolu, tere ngay jiital say woom yow, kon say loxo ngay jiital.
say loxo ngay jiital. waaye genre wuute yu mel nii comme ni ma leen ko waxee woon nekkul loo xam ne lu yàq julli la. ki dafay xër rek ngir xam sunna. boo gisee borom xam-xam yi nekk ci ñaari kuréel ñii ne say woom ngay jiital ñii ne say loxo ngay jiital moo lay wan ne masala xilaafiya la loo xam ne lu yàq julli la. waaye li nga war a xër rek mooy xam si dëgg fan la féete ak adilla yi maanaam tegtal yi lan lañ gën a dëgëral muy ahadis yi ma lay wax léegi. waaye nekkul loo xam ne lu yàq julli la. ñenn ñi dem nañ ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax mu def ko mooy dafa dem ba aw yaramam diis moo tax mu daan def loolu. déedéet li wér mooy ne sunna la soo xam ne su sax la bal da koo digle. yamul ci ay jëfam waaye ci waxam comme ni ma ko wax fii ne wal yada yadayhi qabla rukbatayhi fale mu ne fala yabruk kama yabrukul ba'ir. kon du jëfam rek ne moom daal nee la daan jullee daa dem ba mënatu ko moo tax muy jullee nii. déedéet mu ne wa kaana yaqul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne inna al-yadayni tasjudaani kama yasjudu al-wajh fa ida wada'a ahadukum wajhahu falyada' yadayhi wa ida rafa'a falyarfa'huma. daan na wax ne ay yoxo dañuy sujuud comme ni xar kanam di sujuudee. waxoon naa léegi sujuud juróom-ñaari cër koy def dina ñëw waaye nga xam ne loxo yi ci la bokk. mu ne moo tax kenn ci yéen bu sujuudee ne teg ay loxo bu mu sujuud ba noppi di yëkkati ay yoxom wala di yëkkati benn ci loxo ba moom bokk ci. déedéet kooku amul sujuud. juróom-ñaari cër yi feek juróom-ñaari yooyu yépp sujuuduñu kooku amul sujuud dina ñëw. mu ne wa kaana yactamidu ala kaffayhi wa yabsutuhuma wa yadummu asaabi'ahuma wa yuwajjihuha qibala alqibla. lii di sifatu alyadayn fi sujud mooy loxo yi ni nga koy tegee ci suuf ak nam daan sujuudee. mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii nii loxoom yi nii ñu tuddee raax daka daan teg ci suuf sukkandiku si. loolu mooy yaatamidu ala kaffay li mooy kaf poignée bi da si daan sukkandiku wa yabsutuhuma daka daan tàllal du ko bank. maanaam am ñoom ñu jul présent mën nañoo tegee nii seen loxo duñ ko teg bu baax daka daan tàllal. wa yadummu asaabi'ahuma daan boole waaraam yi li mooy damm du ko wesaare da koy boole. wa yuwajjihuha qibala alqibla waaraam yi daka daan jubal qibla fa mu jublu moom di julli fa mu sujuud waaraam yi qibla la ñuy jublu. nga déggee siit njuumte ñi nga xam ne ñoom buñ sujuudee waaraam yi imma ñu def nii waaraam yi jublu nii wala jublu na la ñaar yëpp njuumte la. kon qibla la war a jublu waaraam yi qibla lay jublu. loolu wax ci xadiis bi mu ne wa kaana yajcaluhuma xadwa mankibayhi wa axyaanan xadwa udunayhi. loxoom yooyu maanaam kaf boobu mu teg yeesaay daan na ko def mu tolloog ay waggam xadwa mankibayhi mooy mu tolloog wagg yi wala xadwa udunayhi wala mu xaw a tolloog ay noppam. kon fi nga teg sa bopp bi sujud sa jëb bi fi mu tegu fay tolloog nopp yi bu loxo yi ñëwee ba foofu baax na. bu loxo yi ñëwul ba foofu tolloog wagg yi baax na. ñaar yëpp baax na. di si am solo comme niñ ko waxee waaraam yi boole ko tegal loxo yi bu baax ci suuf na jublu qibla mu tolloog say mbagg wala mu tolloog say keru nopp. wa kaana yumakkinu anfahu wa jabhatahu min al ard muy lu am solo encore. xam ne ñenn ñi dañ koy bàyyi ci julli dañ koy sàggane te buñ ko deful dina ñëw ne amuñu sujud te ku amul sujud amoo julli. da daan teg bakkanam bi bu baax ci suuf loolu la jublu yumakkinu anfahu wa jabhatahu ak jawam bi jëbi da koy teg ci suuf bakkan ba da koy teg ci suuf. mu ne wa qaala lil musii salaata waxoon na ki julli woon sa jàkka ja te julli wuloon julli gu baax
ida sajadta fa makkin li sujudik saa soo sujuudee na nga sujuud bu baax. wa fi riwaaya ci beneen waxiin mu ne ko ida anta sajadta fa amkanta wajhaka wa yadayka xatta yatma'inna kullu azmin minka ila mawdi'ih. saa soo sujuudee na nga sujuud bu baax ba teg sa xarkanam gi ak sa loxo yi ba cër bu nekk ci yow yax bu nekk ci yow daal di dal. kuma nii na gañ la waxoon muy dal gi daal di ñëwaat nga xam ne ci ponk bu nekk la war. mu ne na nga dal ci sujuud gi teg sa cër yi bu baax ba ànd ak dal. wa kaana yaquul daan na wax naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne ad-Daaraqutni ak at-Tabaraani solo nañ ko laa salaata liman laa yusiibu anfuhu min al ard maa yusiibu al-jabiin. ki day amul julli kan koo xam ne jëwam ba di laalee suuf bakkan ba laalewu ko. laa salaata mooy amul julli amul foofu. kan liman laa yusiibu anfuhu min al ard koo xam ne bakkanam ba du laal suuf maa yusiibu al-jabiin na ko jëba di laale. comme ñi nga xam ne dañuy julli samp seenub jë bakkan ba nekk sa kaw, ñoom jàpp nañ ne jëbi rek maanaam buñ sampee jëbi daal sujud nañ. déedéet sujud juróom-ñaari cër a koy def dina ñëw te juróom-ñaari cër yooyu xar kanam bi aljabha ma al anf benn cër la. maanaam sa jëbi na muy laalee suuf noonu la sa bakkan war a laalee suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sa bakkan bi bu laalul suuf kooku amul julli. sa bakkan bi bu laalul suuf amoo julli. wa kaana yumakkinu aydan rukbatayhi wa atraafa qadamayhi kadaalika da daan teg bu baax ay woomam ci suuf wa atraafa qadamayhi ak cati tànkam yi yooyu ci cër yi la bokk dina ñëw. wa yastaqbilu bi suduuri qadamayhi ci beneen riwaaya bi atraafi asaabi'ihima al-qibla. léegi tànk yi noonu mu koy sampee cati waaraam yi da koy samp mu jublu qibla. tànk yi ni ngay sampee sa tànk yi cati waaraam yi moom qibla lay jublu. maanaam tànk bi boo ko sampee waaraam yi qibla lay jublu. wata insha allah faw pratique loolu moom yaakaar naa leer na. waaraam mi ngi ko sampee nii waaraam yi qibla lay jublu sa tànk yi. wa yarussu aqibayhi léegi ñaari aqib yi mooy sa tëstën yi tànk yi da nga koy dajale sës doo ko tàqale. wa yansibu rijlayhi samp ay tànkam. wa amara bihi te loola la daan digle moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne wa kaana yaftaxu asaabi'ahuma loolu jege na ci la mu wax sànq ne yastaqbilu bi suduuri qadamayhi bi atraafi asaabihi al-qibla. maanaam waaraami tànk yi daka daan samp mu jublu qibla. noonu la daan sujuudee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne fa haadihi sab'atu a'daa kon juróom-ñaari cër ngi nii kaana sallallahu alayhi wa sallam yasjudu alayha. juróom-ñaari cër yi ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan sujud te mooy yan alkaffaani sa ñaari loxo yi lii mooy kaf ñaari poignée yi muy ñaar. war rukbataani ak ñaari woom yi ñaar muy ñeent. wal qadamaani ak ñaari tànk yi ngay samp noonu muy 6. mu ne wal jabha wal anf ak xarkanam gi buñ ko waxee jëbala ak bakkan. mu ne wa qad ja'ala sallallahu alayhi wa sallam al udwayn al akhirayn ka udwin wahid fi sujud. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari cër yi mu la mujjee wax di jëbi ak bakkan bi benn cër la ko def bam ne umirtu an asjuda wa fi riwaya
umirna an nasjuda ala 7 a'zam mu ne moom day dañ koo digal ci beneen riwaaya mu ne dañ ñoo digal nañu sujuud ci juróom-ñaari yax te lam sujuud lu mooy juróom-ñaari cër mu ne ala aljabhati wa ashaara bi yadihi ala anfihi mu ne nañu sujuude sunu jë mu ne mu daal di junj joxoñ bakkan ba ne maanaam jëbi ak bakkan bi benn cër la wal yadayn wa fi lafz alkaffayn ak ñaari loxo maanaam ñaari poignée yi war rukbatayn ak ñaari woom yi wa atraafil qadamayni ak cati tànk yi ngay samp noonu mu ne wala nakfitu thiyaaba wa sha'r te bu ñu alkaftu mooy bu ñu lem sa yére wala sa kawar nga koy aj dañ ko tere bàyyi ko mu sujud day sujud daal dina ñëw insha allah maanaam am na ñoom bu ñu sujud bu ñu solaan yenn yére yi wala dara dañ koy aj wala seen kawar gi ñu delloo bu dee borom kawar yi la kawar gu bari yenente bi salaam da daan digle booy sujud bàyyi lépp mu sujud day sujud daal dina ñëw mu ne wa kaana yaqul ida sajada al abdu sajada maahu 7 arab ci beneen riwaaya ne jaam bi saa su sujudee juróom-ñaari cër yi dañuy sujud wajhuhu wa kaffaahu xar kanamam ak ñaari poignée yi wa rukbataahu ak ñaari wóomi wa qadamaahu ak ñaari tànka wa qaala fi rajulin salla wa ra'suhu ma'quusun min waraa'ihi mu gisoon waa joo xam ne da doon julli waaye bopp ba kawar ga da ko lét loolu mooy maaxuus ci ñi nga xam ne dañuy am kawar gu bari mu boole ko sa kaw bàyyiwul kawar gi wàcc bu mu gisee waa jooju mu ne ko innama mathalu hadha mathalu alladi yusalli wa huwa maktuuf kii day daa mel ni kuy julli ñu tënk ko maktuuf mooy comme ñu dajale sa loxo yi tënk la takk la loolu mel noonu maanaam cër ya war a sujud yow bàyyi woo ko mu sujud mi ngi mel rek nga doon sujud ñu jël sa loxo yi yóbbu si ginnaaw takk ko foofu wala tënk la foofu sujudoo noonu mu def boppam bi dafa bàyyi maanaam cër boo xam ne dañ koo digal na ko bàyyi ci sujud donte ne loolu sunna la du yàq julli ndax juróom-ñaari cër yi mooy yi nga xam ne boo si bàyyi julli gi yàqu na waaye kawar googu mu boole ci kaw bàyyiwu ko mu sujud loolu moom sunna la dañ koo sib moo tax karaaxa googu borom xam-xam yi ne tere gi karaahatu tanzih la maanaam dañ koo sib wa qaala aydan mu waxaat ne dalika kiflu shaytaan yaani maq'adu shaytaan yaani maghraza dhifrihi loolu waa ji def noonu seytaane la maanaam seytaane moo tax maanaam kawaram googu mu takk ci kaw bàyyi ko mu sujud wàllu seytaane la dafa waroon a bàyyi kawar gi sujud comme ni mboolem cëram yi di sujudee waxaat ne wa kaana laa yaftarishu dhiraa'ihi li di lu am solo ñu bari dañ koy bàyyi ci sujud muy lu ñu tere doon tere gi moom karahat ay maanaam nahyu tahrim la dañ ko xaraamal li kaana laa yaftarishu dhiraa'ihi daanul lal ay loxom ci suuf iftirash mooy nga bàyyi sa loxo yi ci suuf booy sujud sa loxo yi lii mooy diraa nga bàyyi ko ci suuf yëkkati woo ko bal kaana yarfa'uhuma 'an al-ard dafa daan yëkkati ci suuf daan ko bàyyi ci suuf wa yubaa'iduhuma 'an janbayhi soril ko ay wetam comme nuñ ko waxee woon sànq hatta yabduwa bayaada ibtayhi min waraa'ihi ba yeesaay sax daan nañ seen weexaayu poqataanam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ngeen yére yañ daan sol dañ daan taraxlaayu
bu sujuudaan yëkkati ay loxoom ñi ci ginnaawam dañ daan seen weexaayu fii loolu mooy wane ne daanul kon banku daanu teg ay loxoom ci suuf. wa xatta law anna bahmatan araadat an tamurra taxta yadayhi marrat, ba mbote sax bu bëggoon a jaar ci diggante loxoom yi fa mu sujud mbote mën na faa jaar. bahma mooy mbote. loolu lay wane ne kon daanul banku bal daan na yëkkati ay loxoom ci bu sujudee. wa kaana yubaaligu fi dalika xatta qaala ba'du asxaabi Yonent bi salaam dafa daan def lool ba ñenn ñi ci saxaaba yi daan wax naan inna kunna la nawi li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mimma yujaafi bi yadayhi an jambayhi ida sajad. ñun de dañuy yërëm sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam dañuy am ci moom ak ñeewante noona mu daan sujuudee di yëkkati ay loxoom ci kaw. kon loolu dafay wane ne mooy mubaalaga gém ci wax daanu ci woyafal di bàyyi loxoom yi ci suuf. mu ne wa kaana ya'muru bi dhalika fa yaqul da daan digle loolu di wax naan ida sajadta saa soo sujuudee fa da' kaffayka na nga teg sa poignée ci suuf warfa mirfaqayk nga yëkkati sa loxoy. wa yaqul daan na wax naan i'tadilu fi sujud na ngeen yemoo ci bu ngeen di sujud. wala yabsut ahadukum dhiraa'ihim bisaata wa fi lafz kama yabsutu al-kalb. kenn ci yéen bu mu bàyyi loxoom yi ci suuf comme ni ko xaj di defee. xaj noonu lay toogee xaj day toog def ni loxoom yi. toogin woowu dañ koo tere ci julli mu nirule ko ne tooginu xaj la comme ni xaj di toogee bu ko def ci julli. yow boo tegee sa loxo yëkkatil bisaat al-kalb. wa fi lafz fi xadiisin aaxar wala yaftarishu ahadukum diraa'ihi iftiraash al-kalb. bu kenn ci yéen lal ay loxoom ci suuf comme ni ko xaj di defee. wa kaana yaquul daan wax naan laa tabsut diraa'ayk basta as-sabu' bul tallal bul lal sa loxo yi ci suuf comme ni ko as-sabu' mooy ndegment te lañ ci jublu fi mooy xaj yi du xaj rek. am na yeneeni animaux yoo xam ne noona la ñuy toogee dañuy bàyyi seen du xaj rek. même gaynde yaakaar naa ak ñu demee noonu maanaam yu mel noonu ñëpp noonu la ñuy def buñ toogee nii teg seen loxo yi ci suuf. mu ne bu ko def as-sabu' mooy ndegment mooy bàyyi mi nga xam ne dañuy fàdd di rëbb. mu ne wadda'im ala raaxatayka na nga sukkandiku ci sa li mooy raaxa ba léegi. raaxa mooy sa poignée na nga sukkandiku ci sa poignée yi bul sukkandiku ci fii. wa tajaafa an dab'ayka fa innaka ida fa'alta dhalika sajada kullu 'udwin minka ma'ak. na nga soril li mu lay waxoon sànq sa wet yi sa loxo yi ànd ak da nga koy yëkkati waaye soril ko sa wet yi. nee na boo sujuudee noonu boo defee noonu sa mboolem cër yi ñu la digal nga sujudee ko bu ko defee daal di sujud. sa mboolem cër yi ñu la digal ni dafa war a sujud daal di sujud. kon ngeen jëlee ci lii wala ñu jëlee ci lii ne kon sujud dafa am sifa, dafa am melokaan woo xam ne moom la ñu war a sujudee. bu ñeneen ñu bari duñ ko yaakaaree maanaam ponk yi duñ ko jox àqam. gis kenn ku si nekk da koy def rek moom nam ko neexee. gis koo xam ne bi sujud moom day banku ba sës, ak koo xam ne moom day ëppal sujud tàllalu ba ëpp kii loxoom yi encore fu nekk fu ko neex comme ñu xel sànq la koy teg. loolu lépp mbokki jullit yi nit ki buy sujud dafa war a sujudee niñ ko digalee, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. boo gisee mu daan xër di détaillé di jàngale ahadis yi yëpp comme ni ko waxee woon da koy fekk ci sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa sallam. lan moo tax jullit bi du xër jëfee ndigal yi nga xam ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge. dañuy taxaw foofu. waffaqa allahu al-jamii' lima yuhibbuhu wa yardah wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbatihi ajma'in.